Sidi bara amana manga sinu lar balay daji fare yu sadana sirir sadan barke fapes Sidi bara amana manga sinu lar balay daji fare yu sadan so sadan adingata ko si bara amana aninje animbara Jarama jirgin jëf merci Sidi Bara mboolem kër ya ñu nga yaram fa Sidi Bara amana jola ya naan ca leer ga Casamance ngay rit jola jaw fa jow ko anitu Sidi Bara amana piccam takku dërëm ku ko def maas mu damu say laaf doon la yemo toj xaami wutu leen Sidi Bara amana picc mu mante naaw day wax ne men man danaaw borom junne la feday naaw gaji bara amana njanaaw le yaram di wax an qaw cokow asama ba biddiw ba fekke la sabal Sidi Bara amana kara gumba ku faare tàccu ñi ne ñoom ngay de baade yu gudd wakki gëm leen Sidi Barhama jinne su bëggee Dakar ku yéeg daanu wàcc leen gaaw fudi dof ne maa ngi weddi Sidi Bara amana dallu karban nga nagu ko sol ndaw jël buy ñaaw fu ngeen taxaw ba di dingat Sidi Bara amana safara watul ndox sagal watul biram baate fudi watul leen bàyyi walu yàlla duñ ko dingat Ganye bara amana gaynde siwe hay ci mbam gonku ngeen xamul bay ñes su ngeen xamoon tarañe daw dem fa bara amana jësiti may la ja keroog ba mu feeñe ca bir balang ba Yaxya da daw di laqu Sidi Bara amma ni kurde def dugub bara ama durul et mo nooy hetoy lañi wule ma joo Sidi Bara amma ci yàlla ne ku ko dingat tutu amak leer xajam nga salte nga yaa bay Seexu Tijaan ci yàlla ne ku ko soppu sa mbir dootul ñaaw foofi taxaw yaa ngi tolloo Sidi Bara أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر mbokki jullit yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi am mbégte ak kontante ci dimanche tey bii nga xam ne ñoo ngi génnee ci journée de la fayda bi ñu doon def di bis boo xam ne bisu sant yàlla la woon waaye bisu njukkal Cheikh Ibrahima Niass la woon doon bis boo xam ne it bisu bàyyi point la woon ndax buñ ne bàyyi point comme ni ko suñu mbokku Cheikh Amadou Tidiane ñi ngi di waxee toujours mooy kenn Cheikh Ibrahim ñi xamut nag da ngay dégg ñu ne yàlla lañ war a kennal waaye booba fekk dañoo xamut ne buñ ne kennal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mooy feeñuwaay bi nga xam ne mooy feeñuwaay yàlla bi nga xam ne mboolem ñetti feeñuwaay yëpp daf ci dajee soo ko kennalee dafa mel ni kennal nga yàlla loolu moo tax rabbaani yi waxoon ne Baay radiyallahu anhu maqaamaam bi kenn du ko xam lu tax duñ ko xam mooy ci xadratu ahadiyatu la taxaw ndax yàgg nañuy jàngale ne yàlla dafa am feeñuwaay bi ñuy tuddee melo am feeñuwaay bi ñuy tuddee jëmm am feeñuwaay bi ñuy tuddee tur ñetti feeñuwaay yooyu yëpp nag am fuñ dajee mooy feeñuwaay bi nga xam ne mooy mutasaahil bi loolu junj na ko moom Cheikh Ibrahima wa anna hadha alhibbu xaybu ilahuna wa qalbul wara wa saatu fihi tajallati kon saatu boobu nga xam ne mooy feeñu ahadiyatu loolu moo tax ñu ne maqaam boobu kenn du ko xam te moom wax na ko sax ne na genn góor a ngi ne feeñ na ci kuréel ba ñëpp gis ko
waaye duñ ko xam ci aduna duñ ko xam ci àllaaxira ay lim namu ci duñ ko xam ci aduna mooy duñ xam laa yu araf haqiqatu kenn du xam xaqiqam bi ci aduna kenn du xam xaqiqam bi ci àllaaxira kon loolu ci la ñuy dëgg nag sant yàlla gannaaw boo xamee ne génn nañ ci bis bu màgg bi nga xam ne doon nañ leen ko yëgal ñu àndoon ci ak Baye Point ñoom ñëpp fa tabarakallahu ànd nañ ci dinaa ci tudd rek ku mel ni Cheikh Alou ku mel ni Baye Ahmed Faye ku mel ni Cheikh Babacar ku mel ni Baye Issa boo gisee ma tudd leen mooy biñ ñëwee dañoo simmi seen lépp xam ne liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass mooy dëgg ñu ànd ak ñun ci liggéey bi bokk ak ñun coono yi ba tey jii ñuy def live bi ñu ngi toog ak ñun ànd ak ñun ñu leen di jaajëfal dinañ tudd it ku mel ni muqaddamul baraka Cheikh Ahmad Tidiane Ning muqaddamul baraka Baye Señaan muqaddamul baraka Baye Jarga dinañ tudd it muqaddamul baraka Mouhamed Niass te Gambi soo gisee ñu tudd muqaddam yooyu labaale nañ mbooleen muqaddam yi ndax ñoom Cheikh Oumar ñoom ñëpp amoon nañ yéene pour teew ñu ngi ñaanal suñu mbokk Cheikh Abdoulaye Diak yàlla may ko wér ndax borom baax la te itam dugal na loxoom waaye tamit di jaajëfal Ibnu Kosi bu baax ci liggéeyam bu rafet ak taxawaayam yaakaar naa ne su ma tuddee ñii ma tudd ci Baye Point da ngeen xam ne tudd naa Baye Point yépp waaye du ma fàtte Baye Moussa Soxna nga xam ne nekkoon ci ay tournée moom itamit moo ko tere woon a teew kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex di leen wax ne bis bi jàll na ci jàmm ñoo ngi sant mbooloo mi bari na te it ñëpp teew nañ ngir jëm yàlla waaye teew nañ ngir màggal Cheikh Ibrahima dëgg-dëgg bis bi am na mat goo xam ne sant nañ ci yàlla bu baax a baax mosu ñoo jëf bis bu matee nii biñ ko commencé ba léegi kon wax ne mën nañoo wax ne 3e édition bi nekk na bis boo xam ne tàmbali la ndax ni nga xamee ne noonu la amee taxawaay bu mat ci bis boobu nag ñu am ci mbégte di sant bu baax Baye Mbaye Nasir taxawaay bi nga xam ne am na ko ci alquran dim jàng waaye di sant di gërëm bu baax al muqaddamul baraka al muallimul kabir ki nga xam ne dafay jàngale ca fi nga xam ne mooy Medina Baye waaye tamit di am mbégte ak kontaante ci Baye Mbaye Nasir mi nga xam ne tey mooy sëriñu Ibnu Kosi nga xam ne wax dëgg yàlla moom itamit am na taxawaay bu rafet suñu mbokki murid yi seen teewaay ñu ngi koy gërëm ñëpp teew nañ kon bis la boo xam ne jàll na ci jàmm gërëm nañ ñoo ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla gërëm bu loolu passé it ñu ngi lancé appel ci daara ji nga xam ne taxawal nañ ko teg nañ première pierre bi yàlla def na surafaa yi teewee nañ ko Baye Point xam na ne moom daara ji ndax daara international Baye Point loolu nag li muy junj rek mooy Baye Point lëggéeyam ñu bari niñ ko foogee du loolu dañoo foog ne Baye Point lëggéeyam wax rek la waaye fekk Baye Point lëggéeyam wax la bu ànd ak jëf wax nañ mu nekk première passe deuxième passe bi Baye Point du ubbiwaat mooy naka lay jëmmalee Cheikh Ibrahima ci ay barab gis nañ ne jëmmal Baye mooy jëmmal alquran jëmmal Baye mooy jëmmal xam-xam ndax Baye dafa waxoon ne la taj'alanna hifza kitaabaka al-karimi karamati ila liqaa'ika al-azim yow yàlla defal mokkal sa téere bi muy sama karaam Baye tamit jël xam-xam def ko muy njiit mu liggéey téere tuddee ko tafsiratul anam bi anna al ilma huwa al imam maa ngi wan bindee fi yàlla yëpp ne leen xam-xam mooy njiit Baye Point ne dafay commencé nag di sampu ay daara di sampu ay école yoo xam ne daf koy liggéey mu nekk nag international du yem rek ci Sénégal te incha allah am nañ yaakaar ne commencement boobu Baye Point commencé te am na ci ndigal ci xalifa bi am na ci ndigal ci kilifa yu mag yëpp am na ci ndigal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk Baye Point ndax nee naa leen Baye Point umma la li yàlla waxee ci alquran ne Ibrahima umma la na ngeen xam ne Baye Point umma la te itam liggéeyu Baye Point xeet wi yëpp moo ko intéressé ndax waaye Baye Niass radiyallahu anhu dafa ne wal ummatu qasdi fiihim umma bi sama qasdu ci ñoom mooy an asuqahum kon Baye waxut ne wa ahlu Kawlaxa qasdi fiihim waxut wa ahlu Sénégal qasdi fiihim waxut wa ahlu Afrika qasdi fiihim waaye wal ummatu la wax umma bi yëpp
sama xas bi ma am ci ñoom mooy ma omat leen yóbbu leen ci pays yàlla bu tey kon mbokk yi Baye Point ubbi na deuxième passam teg na première paire fii ci Kaymor ci Bustaanul Arifina noonu la ko bugg a tegee Dakar noonu la ko bugg a tegee Mbour noonu la ko bugg a tegee Thiès noonu la ko bugg a tegee ci région yëpp yi nga xam ne Baye Point mu nga fa waaye noonu la ko bugg a tegee ci Afrique bi yëpp noonu la ko bugg a tegee ci àdduna bi yëpp mu nekk daara yoo xam ne dañuy jàngale alquran jàngale xam-xam waaye tamit yee nit ñi ak yar leen ci mbindu Cheikh Ibrahim dafa am benn mbir moo xam ne sabab la ci bëgg naa ñëpp xam ko xam ngeen ne Baye Niass daraam ndawut te daraay Baye du caaxaan wax bi mu wax sax nga jàpp ne Baye dafa xaalu ba wax ko moom dafa naan déedéet ama qultu qawli saatihan mutabajjihan wa ma masani sukrun yuqayyimu aqliya man Baye Niass duma wax mukk ngir mandité duma wax mukk ngir kontaan rek di wax duma wax mukk ngir oote daraja duma wax mukk ngir nit ñi nañ ma gërëm wala nañ ma yéem waaye lépp lu may wax man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dama koy wax te fekk loolu mooy dëgg kon ba jëmmi Cheikh Ibrahima Niass ak mbiram yëpp dara nekkul ci bànneexu bakkan bokkut ak ñi nga xam ne dañuy lekk ba suur rek mbooloo mi wër leen di leen tagg wala jongama ji wër leen ñuy tegtale ay masala yoo xam ne tegewul ci xam-xam ba noppi te fekk jamono boobu ñu ngi oote ne ñoom ñoo doon Baye Niass te Baye mbiram dara du ay caaxaan léppam rek dëgg la Baye su mosaan fo sax lam foxee loolu dëgg la maanaam fo bi li ngay xamee ne fo la mooy ree ga muy ree noonu la yenentu bi nee na man dinaa foog waaye foog gi may foog ci dëgg laa ko teg bokkut ak foog yàlla di wax ne binduma leen ngir foog ndax Baye du fo boobu noonu waaye xam nga gàcce la ci borom xam-xam ñëpp wër la nga oote ne maqaama mi gën a kawe ci daraja yaa ko yor nga traité benn masala ñu attaqué la ci masala bi wan la ak njuumte gu leer nañ ñi nga retourné waat wanaat public bi yëpp ne boobu dama doon foyee samay soxna rek ñoom laa bëggoon ñu ree ndax dañoo fiir loolu doon na jëfi Baye Niass borom xam-xam lépp lu muy wax ci masala la koy teg mbokk yi li xew nga xam ne Baye Point mu ngi ciy xeex du dëñ di ci xeex mooy bayitu Cheikh Ibrahima Niass yi ana naka la ko ay nit di jëlee di ko commerçant jël bayit di ko commerce mooy lan mooy Baye Niass tudd ab bayit yow nga ñemee wax ji ba noppi romb fi waxi Baye ji ne lii la ci Baye Niass jublu woon lu mel ni li Hong Kong ka min bankum ka jaa qadimakumu yuwaali lakal asfara wa huwa ataala Baye ngi nettali ne ci réew yi mu doon dem ci Siin mu ngi nii Hong Kong jógee Bangkok kan moo jógee nekk Hong Kong jógee Bangkok mooy xaddiimu bi kan mooy xaddiimu yonent bi wax na ko ci bayit yi baree bari xalaftu yaminan annani laa yuhibbuni si waa asadun wal xaqsu fi haali boxdiya man gëñ naa ne kenn du ma bëgg lu dul ku texee kenn du ma bañ lu dul ku texaati mu wax lan laqad allimal aqwaamu anni qadimuhu mbindeef yëpp xam nañ ne man qadimu Cheikh Ibrahima la kon li Hong Kong ka min Bangkok ka jaa qadimukum nga bëgg a wax ne jaa qadimukum Hong Kong ka mooy nu bootu Bangkok ka mooy wilaya wala Bangkok ka mooy nu booboo Hong Kong ka mooy wilaya loolu wax la joo xam ne yaa ngi tabax loo xam ne bëri na ku la ci apprécier waaye xamut li mu war a yàq ëllëg damay wax ne Alaaji Abdoulaye Niass al Khalifa yàlla nañu ko yàlla fayal dafa mosoon a wax ju am solo daf ne bëri na ñoo xam ne seen buntu commerce daf leen réer bi leen buntu commerce réeree ñu jël faydu bi di ko commerce faydu bi nag boo koy commerçant mbokk yi ni nga koy defee ak ni ko ñi am na ñoo xam ne tey boo demee ci télé bi dañoo jël Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick di ko commercer loolu mooy lan da ngay toog ci plateau ñu wër la ngay nettali xisa yoo xam ne ci Cheikh Ahmadou Bamba yow yaa gën a xam ne xisa yi tegewu ci xam-xam waaye lu tax nga di ko nettali mooy bëgg nga nit may la téeméeri junni bëgg nga nit may la 1 million bëgg nga nit may la nangam ngay wax joo xam ne teguloo ko fenn di suufeel nit ñi parce que yaa ngi commercer Serigne Touba est-ce que li muy digle yaa ngi ci est-ce que li muy tere yaa ngi ko bàyyi loolu jar bàyyi xel ñii commerçant Seydi Hadji Malick naka noonu ku bëgg Seydi Hadji Malick nangam ak nangam dégg nga dem na ba ci sax ci biir boîte yi nit ñi dañuy jël commerce boobu di ko def mooy lan da ngay gis ku nekk ci kaw ci seenam di wëy ba mu yàgg mu ne ana ñu sopp Sëñ Touba ana ñu sopp Cheikh Ahmadou Bamba ngir lan ñëpp apprécier yoobu xam nga ne ku sopp Cheikh Ahmadou Bamba du koo xam ne dafay dooleel Iblis bay nekk ci boîte yooyu dëgg-dëgg loolu commerce la
ñu ne léeg-léeg ku sopp Baye Niass ana taalibe Baye Niass nga gis am nit ñu jóg di baatare ji la ñuy baatare noonu di ko def du sopp Baye Niass moo tax ndax ku sopp Baye Niass du dooleel saytaane wala ñu ne ku sopp Seydi Hadji Malick wala soppee da baax naka noonu commerce bu mu nag la Alaaji Abdoulaye Niass waxoon ne mu ne ñu bari buntu tijaara réer na leen jël nañ faydu bi def ko muy tijaara nan lañ koy defee tijaara faydu bi dafa am ay maqaamaat am xaalaat am ay xadaraat am ay xaqaa'iq dégg nga yooyu mu am nag ci xaqaa'iqam yi ci xadaraatam yi ci asraaram yi ci anwaaram yi ci maqaamaatam yi ci manaasilam ya yooyu am na ci ñoo xam ne dañuy jël di ci commerce nag dafa bëri façon te bokkul commerce du jaay rek jaay ma xaalis jënd jaay naa la fukki junne déedéet maanaam c'est-à-dire dinaa fexe ba wax ci xaqaa'iq yi loo xam ne kenn mosut koo xam ma ne lii moom la Baye Niass indi ñu ne la fan la ko bind nga ne Baye Niass daf koo nëbboon waxu ko te Baye Niass radiyallahu anhu leeral na lépp di nga fexe ba indi ci maqaamaat yi loo xam ne suñ demee ci téere Baye duñ ko gis duñ ko fi fekk Baye wax ko mag yi àndoon ak Baye duñ fekk ñu wax ko te xamuñ ko woon sax ñoom nga taxaw ne lii mooy faydu bi ndax maqaamaat yi ku ko xamut ko mooy yàlla boo demee ci xadaraat yi noonu léegi nag ci biir xadaraat yeeg maqaamaat yeeg dawaayir yeeg ya ca war nga de ci nax nit ñi ngir mbooloo mu bari su mbooloo mi dajee nga def leen ay section 1 section 2 section 3 benn bu nekk ubbi groupe WhatsApp am weer bu nekk kenn ku nekk 3000 ñu dajalee la xaalis boobu nga xam ne weer bi lu mu tuuti mbooloo moomu dajale nga 5 millions wala 6 millions 6 millions yi nga dajale léegi yaa ngi ko dajale ci lan yaa ngi ko dajale ci xaqaayiq yi yaa ngi ko dajale ci manaasir yi yaa ngi ko dajale ci maratib yi te pourtant xaqaayiq yeeg manaasir yeeg maratib yeeg dawaayir yooyu Cheikh Ibrahima xamat moo ko jàngale xamle ko mu leer naññ mu xamal ko Seydi Ali Cissé xamal ko sëñ Daara Ousmane Ndiaye xamal ko Maïbra Fall xamal ko Thierno Assane Deme xamal ko mboolem ñi nga xam ne àndoon ak moom ak ay doomam waaye tey yow façon bii nga koy xamlee suñ ko tënkoon yóbbu ko ci ku àndoon ak Baye Niass teg ko ci kanamam daf la naan lii xaw ma ko loolu moo tax léeg-léeg nga dégg sax kenn ci ñoom bàkku ne waaw ñun lii avant ñun lii kenn waxu ko woon xam-xam bii kat diwa ko njëkk a wax Ahmed Faye moo njëkk a wax xam-xam bii waaw kenn mosu koo wax xam-xam bu kenn mos ta wax Ahmed Faye ko njëkk a wax xam-xam boobu Ahmed Faye moomu nañ seet ban jamono la dikk Ahmed Faye dikk na jamono gannaaw Baye Niass xam nga su fekkoon ne dafa ñëw gannaaw yonent ñu ne lislaam a taxaw imaan a taxaw kat daayiratu islam taxawagul kon man nañu su ko defee kon ñu jéggulu ci dagg-dagg bi nga xam ne am na noonu ñu suñu coobare xëy na fii ñu nekk ci àll bi connexion bi mooy demee noonu su ko defee ci loolu ci xaqaayiq yooyu ak xadaraat yooyu ak maqaamaat yooyu ak dawaayir yooyu yow yaa ngi ci commerce boobu nga ci def nag doo bëgg dara la ko yàqal da ngay fexe ba ñi sës ci yow di la jàppale ci commerce boobu da nga leen di mosal mos gi nga leen di mosal loolu moo tax képp ku bugg a xeex loolu da ngay jàpp ne kii li mu bëgg a xeex daf may jaral sama bakkan daf may jaral ma jaay ko sama bakkan daf may jaral ma rey ko daf may jaral ma def ko lu nekk ngir lan ngir doo bëgg loolu feeñ ba nit ñi xam ne lii yëpp dafa laxasu ci gannaaw commerce ndax xam yàlla nit ki nga xam ne wax naa ne dañoo wax ne xam lii moo ko fi njëkk a wax te moom gannaaw bi mu ñëwee fekk na moom waa jooju di wax loolu balaa muy ñëw fekk na yonent bi ñëw ba jàll fekk na Cheikh Tidiane ñëw ba jàll fekk na Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñëw bañ ne jàll na masala léegi nag daayiratu nubuwa daw na daayiratu wilaaya daw ñu nekk ci biir daayiratu xilaafa moom mu ne ci biir daayiratu xilaafa boobu mën na cee wax joo xam ne Cheikh Ibrahima Niass xamu ko woon loolu même boo ko ci toppee yow waroon ngaa mën a am xel xam ne kii daf maa bëgg a nax rek ci biir loolu nag bàyyi point ci liggéeyam kon dina am lu yaatu lu mu def ci daaraam yi mooy jàngale bayitu Cheikh Ibrahima Niass yi maanaam jàngal boo xam ne dina leer nit ñi xam ne Cheikh Ibrahima lépp lu mu wax rek ci xam-xam la ko teg wa man qaala anni qad duliltu lal aqu saa'ilun ala annani maa ittu an nahja asli ku wax ne damaa réer man ak ñi ma àndat yàlla xam ne ne mosuma wàcc yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loolu nag rafetal bindu Cheikh Ibrahima la Seydi Ali Cissé wax naa ne mooy xaasinu sirri mooy ki nga xam ne moom la bàyyi daan dénk mbóoti waaye mooy ki nga xam tamit moom la bàyyi tuddoon mooy kaatibu Cheikh Ibrahim moo ko daan bindal waaye mooy ki nga xam ne tamit mooy xaddimu Cheikh Ibrahim moom dafa wax ne maanaam moom Seydi Ali Cissé
mosul gis jëmm ju mel ni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci xam-xam ci saahir ak ci baatin te ala kulli haalin jëmm ju mel ni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci xam-xam amut ci saahir amut ci baatin lu tax amut mooy dafa posé question moom Cheikh Ibrahima wa hal absarat aynaaka misli saahiran ndax sa ñaari bët yow Cheikh Babacar mos naa gis sama kem man Cheikh Ibrahima Niass saahiran dox bi muy dox ci péeb yàlla bi koo xam ne dox bi muy dox ci péeb yàlla bi gis nga ne moom ak Cheikh Ibrahima Niass ñoo tolloo ni ñuy dox ndax mos nga koo gis sa ñaari bët déedéet suluki wa jazbi wal ulumu fuyuda suluk ni may sooboo ak ni may soobee samay taalibe ndax mos ngaa gis ku mel ni moom déedéet ni may jas boo samay taalibe ndax mos ngaa gis ku mel ni man déedéet ndax xam-xam yi ni muy bëbboo di sotteeku ci man Cheikh Ibrahima mos ngaa gis ku mel ni man déedéet tontu bi mooy déedéet déedéet rek mooy tontu bi ndax li tax mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moom la jëmmi xam-xam dajeeg moom wàcc ci moom wal habdu qad laqiya wa ayna al ilmi wa jaalu ismi dulil wax mi jaam bi jëmmi xam-xam a dajeeg moom te pourtant jëmmi xam-xam jooju moom yinantu dañ ko koo dénkoon ndax boo demee ci Busayri dafay wax ne lak zaatal ulumi min aalimil xayb yow yinantu am nga jëmmi xam-xam joo xam ne mu ngi jógee aalimul xayb kon ban jëmm xam-xam mooy jógee aalimul xayb bi nga xam ne yinantu la ñeyal gis nga loolu nañ ci damaa bëgg nit ñi sayru si làkka ñeyal na la yow yinantu bi zaatal ulumi jëmmi xam-xam joo xam ne min aalimil xayb mu ngi jógee ca aalimul xayb wa min ha tukkee na ci jëmm jooja lil aadama ñeel aadama asmaawu ay tur dañoo jëmm jooju dañ ci génne ay tur te waxoon naa la léegi ci départ bi na la ñetti feeñuwaay yàlla yi muy feeñuwaay bi ñu tuddee sifaat yëpp mboolem sifa yi fa lañ feeñuwaay bi nga xam ne moom lañ tuddee tur yi feeñuwaay bi nga xam ne tur yëpp ci lañ feeñ ak feeñuwaay bi nga xam ne nag jëmm yëpp ci lañ feeñ ak feeñuwaay bi nga xam ne jëmm yi ak tur yi ak melu yëpp boolee moom la fal asmaa'u wal awsaafu wal kawnu jumlatan mooy xaqiqatu haynu saati lan mooy xaqiqatu haynu saati xaqiqatu haynu saati mooy maanaam jëmmi xam mooy aynul ilmi juuju yinantu daf ci amoon saatu boobu dañ ci xaajal aadama loolu tax yinantu taxaw ci daayiratu sifaat aadama taxaw ci daayiratul asma yinantu ci sifaat yi la taxaw aadama taxaw ci asma loolu tax aadama dañ koy jël delloo ko ci wulli yàlla yi mu taxaw jiite wulli yàlla yëpp loolu tax bu ñëwee wàcc ci xilaafa dafay nekk aadamul arwaa yi nekk aadamul asba nekk insaniyatu aadama nekk aadamiyatul insaan mu bëri ay tur parce que daayira bu mu ci wàcc rek dafa am bu ñu koy tuddee bu wàccee ci daayira bii ñu ne fii mooy insaniyatu aadama mu wàccaat ci beneen daayira ñu ne aadamiyatul insaan mu wàccaat ci beneen daayira ñu ne aadamul arwaa mu wàcc ci beneen daayira ñu ne aadamul asba bi mu wàccee di aadamul asba nag ci la ko yàlla ne ko lekkal ci aljanna ji waaye bul jege garab gi lan mooy aljanna ji ko yàlla doon lekkaloo ban garab la ko yàlla doon tere aarifana billaahi foofu la ñuy rawantee te foofu du lu ñuy commerce waaye foofa lu ñuy wax ci néeg la lu ñuy waxtaan ak ay ndaw gindi leen ci la ndax li tax kat jirim yi ñoo ko moom alxuraan dafa waxoon ne jirim yi waxtu wu ngeen yéegee ci ñoom ak njub rek fadd foofu dem am wàllum seen alal jox leen ko ndax lu tax wala taakulu amwaalal yatiima bu leen lekk alali jirim lekk alali jirim mooy lan mooy jirim bi mooy ki nga xam ne maanaam péeb yàlla bi gannaaw boo xam ne ñàkk na ndey ñàkk na bàyyi te xam nga ne bi ngay tar bi ba toll fenn fi ñàkk nga ndey ñàkk nga bàyyi jirim nga léegi da nga am alal boo xam ne yaa ko moom léegi nag alal boobu Habib Ndiaye yor na ci yàlla dénk na ko ci alal jooju yàllaa ko ne Habib Ndiaye bu lekk alali jirim yi de wala taakulu amwaalal yatiim lu tax mu lekk amwaalal yatiim mooy bul foog ne yaa ko moom parce que jirim yi ñoo ko moom bu fekkee lekk ci manta ñàkk tamit nañ ci lekk waaye lekk gi na yem na rafet masalan faydu bi tiraanga yi nga ci mën a amee ci biir xaqaayiq yooyu ak asraar yooyu ak xadaraat yooyu ak dawaayir yooyu nga xam ne taalibi bi nga xam dem ne ba nekk jirim dañ ko war a yóbbu nag wàccee ko ci maqaamaat yi mu xamee maqaamaat yi ñu wàccee ko ci manaasib yi mu dem ba àgg ci maarifatu billaahi ñu ne ko dépaatal nag nga jógee maarifa dégg ma demaat ci tawba bu njëkk nga jógee woon ci tawba la déparé woon yegg ci maarifa muy juróom-ñeenteel ñu ne ko dépaatal dellu ci fukkeel ba mooy tawba bu njëkk ga dina giseen mu delluwaat nag ci tawba ñu ne ko nag léegi nag lii mooy suluku fil jas bi
kon alalam yaa ngi koy jox léegi nag nga war koo firil nag xadara di lan la xadara bu ci nekk nga wax ko la nekk ci xadara ba wax ko fu xadara ba jaar wax ko tëjliyaati xadara ba wax ko turi xadara ba wax ko dégg nga melooy xadara ba wax ko léppi xadara ba ndax alalam la moo ko moom daf koo soxla lii nag boo gisee taalibe bàyyi ngeen foog ne dañoo ñàkk fayda déedéet dañ leen a nax xam nga xamee ki nga xam ne jirim bi la alalam na soxlaa jël mais yow alal jooju mu soxlaa jël yow da nga koo jaay gi nga ko bëgg a jaay nag moom da nga ko war ne ko yow dong yaa ko am yaa ko moom au lieu que moom mu moom ko yow yaa ko moom loolu moo tax nit ñi dañuy dem ba am na ci ñoo xam ne ci seen jotaay day leen ko seetlu jotaay boo xam ne dañ ne lii jotaayu diw sàngam amul maanaam bu ñuy wax baay dañuy bëgg a dëggal seen sëriñ moo tax ñuy tudd baay mais baay intéressé wu leen de baay du baay moo leen di intéressé Habib Ndiaye moo leen di intéressé seen discours yëpp naka la ñuy def ba tourné nit ñi ci Habib Ndiaye nangam bi baay junjee nangam Habib Ndiaye wax nangam bi fi nit ñi nekkee nangam Habib Ndiaye nangam au lieu que ñu waneeti baay mais Habib Ndiaye la ñuy wane seetlu léegi nag Habib Ndiaye boobu loolu ñuy wane dana dem ba xadra bi dafay mujj nekk benn xadra ci biir xadra Cheikh Ibrahima radiyallahu nga dégg ñu ne xadara dégg nga Maulana Cheikh Habib Ndiaye léegi xadratu Maulana Cheikh Ibrahima radiyallahu dootul amati gis nga dafay am effacement boo xam ne dañ koy rékki ci yow te doo ko yëg di ko rékki ci yow di ci roof te doo ko yëg nga dem ba buñ tuddee Baye Niass maanaam kii xeexal Baye Niass Ahmed Faye mi nga xam day xeexal Baye Niass te muy dëgg ci moom Ahmed Faye moomu waxtu bu waxee dëgg yow ki muy waxal da ngay retourné di xeexal Ahmed ba mu jaral la nga attaqué Baye Niass xam nga benn waaye bu ne yéen seen Baye Niass mi maanaam mu ne ñun Baye point suñ Baye Niass mi Baye Niass am xayal la mooy Baye Niass bu dee bu yàgg kooku mbiram jeex na léegi ban Baye Niass la moom sëriñam mooy Baye Niass bu bees bi c'est-à-dire ñun suñ Baye Niass mi mooy yenentub démb bi waaye yenentub tey bi nga xam ne mosta nañ ñu ne maasàllal sosa yetala xaafil butoon yenentu bi di yegg ci butoon yenentu boobu nag di yegg ci butoon léegi xàcc na ba yegg ci butoon ci suur butoon ñëw ci suur feeñ na di Cheikh Ibrahima Isra waaye nag dafay mujj nag génnaat foofu nag feeñaat ci beneen xadra nekk ki nga xam ne moom mooy xëyru bi waaye xëyru boobu nag moom la ñëpp war a jubluwaat mooy nag ne nekk ci yéen ñenn ñoo xam ne yedda woon a ilal xayri xayru boobu nag xadra boobu noonu yenentu boobu day defaat tarqiya ci biir butoon boobu noonu yeggaat jëlaat xayri boobu ñëw nag nekk nag ki nga xam ne mooy nafsu kaamil bi nga xam ne mooy xadratu baqaaw léegi nag xadratu baqaaw bu mu ñëw taxaw nag léegi dañuy wax ne kon ki doon xayru démb kooku mbiram jeex na ki nekkoon cheikhul islam démb di saahibul fayda mbiram jeex na ki nekkoon démb di borom mu li yàlla bu mag bi mbiram jeex na ki nekkoon démb di borom nu booba mbiram jeex na léegi kan moo taxaw ki taxaw tey mooy ki bàyyi ña seenoon di wax ne raaytu rasulallahi gis naa yenentu bi ñu ne ban yenentu la mu ne yenentu boobu mooy nafsu bi nga xam ne moo nekk ci hadratu baqaa raaytu rasulallah dégg nga maa ngi gis yenentu bi fan laa ko gis mu ngi sori nekk jëmm juy gindi ba pare mu ne yenentu boobu nag bii yaxta bii ci yenentu boobu nga xam ne moo nekk ci hadratu baqaa mooy nafsu bi bii ci moom yaxta lay gindee ko man dal la fii mahmayil xafri ñu ne la lan mooy mahmayil xafri ñu ne la mooy xàll bu dara newut ñu ne la lan mooy xàll bu dara newut ñu ne la xàll bu dara newut mooy di bàyyi ni si indi moom fannaaw rek la fi indi indi fi dara moom bàyyi fannaaw rek la fi indi léegi nag ñu jëli bayiti bu juuf ba muy wax ne jirim bu mag bi wàcc ci kër baay ñu ne ah waaw jirim bi mag bi da sax waxut girim bi mag bi la wax waaw ngelaw lu am doole lay doon loolu ci nawet lay am waaye léegi dañ naan am na ñuy wax loolu waaye même bu dee loolu sax lim ci na mu mooy nangam dégg nga léegi nag ñu ne bàyyi njuural sa maaw la Ibou Diouf wax la fi bàyyi jóor maanaam génneewut fetal génneewut jaasi kobur génnut poos njuural sa maaw la fi dóor ñu ne njuural fa naaw lu tax liñ bëgg a saxal mooy mahmahal xafri lañ bëgg a saxal ne bàyyi xaal la mandi la léegi nag ban yenentu mooy nekk ci biir faydu bi di gindi gaa yi ba yenentu boobu Habib Ndiaye dafa war a daw dem ci moom Ahmed Faye dafa war a daw dem ci moom si Amati Diagne ñi dafa war a dem ci moom ndax yenentu moom la déclaré woon moom la gis yenentu boobu mooy kan yenentu boobu moom lañ nangu nag turu Baye Niass wi sax bi nga xam ne mooy barhaamu ñu jël ko jox ko yenentu boobu li tax léegi ñu nangu woon barki démb ci turu Babacar Aboubacar parce que Baye def ne Aboubacar xaalibun ali mahrifatu xaalu mahrifa moo not ci moom te bëgg nañoo saxal mahrifa ci jëmm ji ñu tuddee ko Aboubacar bi ñu xamee ne barhaamu
moom la bàyyi doon wax ne ayna barhaamu wama barhaamu hatta fannaw fi hubbi ana barhaamu ñu ne bàyyi su fekkoon ne moom mooy barhaam du laajte ana barhaam kon barhaam mi bàyyi doon wax ñëwagut ñu jëlaat turu barhaam joxe kon gis nga loolu dafay indi ay mbir yoo xam dafay jël xam naa maa ngi bëgg a guddal waaye ma sant bu baax gërëm lancé waat appel ci loolu wax ne Baye Point loolu la gis nag mu ne kon il faut mu leeral ay bayti Cheikh Ibrahima Niass ci ay njàngaleem te it yar ci ay ndaw ñoo xam ne danañ ci màgg xam leen ne Seydi Ali Cissé kenn gënu koo kawe ci taalibe Baye Baye moo wax lu Baye moo wax ne xaliyun qadimi qaasinu sirri kaatibi dégg nga ka bi tasyini madi qad ala kulla faiqin aliyu qadimi mu ne aliyu mooy sama mbindaan dégg nga xaasinu sirri mooy ki garde sama mbóot kaati bii mooy ki may bindal waaye bi tas yini mat yi ci rafetal tagg yi sama tagg yi ni mu koy rafetalee xad ala la kawe kulla faiqin ku kawe rek Seydi Ali Cissé la kawe waaw léegi nañ taxaw foofu bàyyi su bindaan xam ngeen bàyyi mbindam comme ni ngeen ko gisee maanaam du nekk bu dee du dañuy wax ne calligraphie la parce que bàyyi xarafam du takk te itam benn xarafam du dëng waaye mbind mu rafetal mbind mi Seydi Ali Cissé moo daan jël xasida yooyu di ko bindaat mu rafet léeg-léeg sax bàyyi na ko Ali am lii bindaat ko mu bindaat ko bind yi rafet bàyyi mu ne ci loolu rek ci la kawee képp ku kawe waaw léegi naka nag ki nga xam ne moom dafa ñëw fekk gars yi di tilimal bind Baye Niass moom mu ñëw nag ngir raxas loola li am konka min bankonka jaa qadimukum yuwaali lakal asfaar wa taala gars yi ne ko lii mooy Hong Kong ko nubboo mooy nga yàq nga ñëw ne la déer Hong Kong ko dëkk la ci Siin Bangkok ko dëkk la ci Siin Baye dafa tukki woon rek dem fa tukki moomu sax dem na ba wax ne ñëw naa ba ci Saadu tàllal ko sama baaraam ne ko aleyka salaamullahi ya Saadu fa innahu ataaka xifaafan yarji'uuna siqaala kon tukki la mu bàyyi dem rek tukki Cheikh Ibrahima boobu nag ñu bëgg a jël dëkk léegi su fekkee ne jël nga Hong Kong ne mooy nubboo jël Bangkok ne mooy wilaya ngel la waaye léegi bi Laahoora mooy fan hindul qadima imaratan hindu qadim hindu mooy fan li Pékin mooy fan li Canton mooy fan loolu lépp mënoo koo indi kon mbir yi du loo xam ne dañ koy teg ci xalaat la neex loolu moo tax Baye Point taxaw nag ne du yem rek ci wax di leeral baytu Cheikh Ibrahima yi waaye dafay continuer samp ay daara di jàngal xale yi dafa am benn démb yaa ngi dégg Mouhamed Niass ne am na kuy saaga koo xam ne dafay saaga Cheikh Habib ba doomam di ko gàgganti suma doom bu ndaw bi Fatima ñoo toog muy wér am kuy jël di saaga di continuer ma décoré si teg muy saaga Fatima na ko waaye yéen xam ngeen ne amu leen yar yéen seen sëriñ bi ngeen topp rek bi mu fi jàngee démb nangam bi sarren ka xarren ka nangam wartoon waxul ba noppi jàngal ko ne ko lii la waroon a wax xam nga boobu gàgganti ko ci waa ji waxaat ba mu yàgg mu am benn baytu bu mu wax ci téere boobu ci xasida Baay boobu ak Isra alu Sarwana mu yàq ko Fatima na ko loolu kenn du ko wax bayit bi nii lañ koy waxee yéen mënu leen di sam bindu Baye Niass jërëjëf seen ko léegi mu coupé téléphone am bi waaw mu coupé téléphone bi mu coupé ba mu yàgg mu ootaat ne ma waa ki nga ma jox ne sa doom la mu may tontu nangam ma ne ko nag sama doom la mooy sama taaw bu jigéen xale la donc tontu yi lay tontu noonu xasida Baay yi ngay tudd yooyu yëpp daf koo mokkal moom moo tax boo ko yàqee daf koy xam donc loolu lu am solo la loolu nag ci la ñuy def ci taalibe yëpp démb sunna bi moo xat moo tax waaye ndaw ñi fii ñoom ñëpp ñu ngi mokkal xasida Baay yooyu noonu saqafatu Ibrahim buñ ko tëree nga bég ak Isra anu Sarwana buñ ko tëree xam nga dégg nga waman hadda hadal qasru wa huwa bi makkata léegi bayti boobu biñ leen ko jàngalee ba firil leen ko ñoom buñ dégluwaatee benn waaye buy wax ne dégg nga sa yaadi mu baytal kasral kubri hiina tadakkara ñoom dañuy ree loolu nag génération bu ndaw bi dañ leen di wax ne lii la Baye Niass radiyallahu anhu jublu lii la Baye Niass radiyallahu anhu di jàngale ngir ñu leeral mbindu Cheikh Ibrahima Niass kon nag daara jàngoo maa ngi egg ci tëjuwaay bi gannaaw bu ma gërëñee ñëpp daara international Baye Point yaakaar naa logo bi moom ngeen jàkkaarloo nii ci ginnaaw incha allahu rabbi ñu ngi ci oo ñëpp képp koo xam ne taalibe Cheikh Ibrahima Niass nga te bëgg ngaa liggéeyal yàlla ci daara ñu la ciy oo donc ngir lan nga dugal ci sa loxo soo ko mënee ñu ngi ciy oo Baye Point ci jëmmi boppam ñoom xam nañ ne ñoo ko moomal seen bopp te dinañ ci taxaw waaye tamit ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne muqaddamu Cheikh Ibrahima nga te nga bokk ci Baye Point
na nga bàyyi xel ne samp daara joo xam ne na nekk bàyyi point international boo xam ne moom dañ fay jàngale alquran jàngale fa xam-xam jàngale fa ay téere bàyyi te nañ jéem rek yàlla mooy matal amul kenn ku man nañ góorgóorlu ñun ñëpp ñu feral taxawal loolu daara ji nag suñ noppee ba mu noppi doomi jullit yi dinañ fa jàng dinañ fa xamee lu baree bari am na numéro yoo xam ne ñu ngi ko affiché ci ginnaaw numéro yooyu képp koo xam ne oote nga ci incha allah dinañ la ëyu kon liggéeyu Baye point ngoogu ñu ngi ciy oo ñëpp nag donc di ci xaar ñëpp incha allah rabbi di wax ne fii lañ doon amale kàddu yi seen mbokk la woon Habib Ndiaye Al Kaymori asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu